waaw asalaamaaleykum toute la diaspora sénégalaise Modou Fatou ni ngeen def ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk seen tur seen sant di nuyu suñu followers yëpp yoo xam ne ñu ngi follow suñu page Modou Fatou ak ci sama page man waaw di leen jaajëfal bu baax a baax waaw di kontaan ci yéen bu baax a baax waaw tey thème bu mu leen di andi la rek mooy yeesalaat tuuti rek ci andiwaat ak thème bi ci. bañ a fàtte fu ñu jógee surtout ñi nga xam te ni ñooy door a ñëw surtout ñu émigré xam te ni ñooy door a ñëw waaw may faral di wax ni rek gis nga doomu aadama dafa gaaw a fàtte rawatina nag boo ñëwee bitim réew nga xam ne xamoo fa kenn wala même boo fa xamee sax yenn sénégalais yi da ngay remarqué ni sax gis ni début bi lu bëri duñ la ko won ñu bëri seen parce que gis nga li ñu naan cin bu naree bax bu naree neex bu baxee xeeñ ci début bi ngay lijjante lu bëri parce que bu la rombee perte fi ay ati at dafay gaaw. waaw dafay gaaw ba tax na tey ni boo ñëwee am na ci ñu bëri ñoo xam tey dañoo ñëw ça dépend nit ñi visa yi ñu ñëwee am ñoo xam dañuy ñëwee ay visa yoo xam te touriste la am ñoo xam dañuy ñëw visa par exemple pour jàngi am na ñoo xam te ay étudiant am na ñoo xam te ni dañoo ñëw am na ki leen invité wala am ñoo xam dañoo ñëw takk jabar ñëw donc su fekkee tey ni ñëw nga dajoo ak ay nit ñu baax wala yow sama nga muus nga bëgg a gëstu di xool ci internet bi xool yow sa kaa na laa def ba réglé ko boo mootulee boo defulee nànk rek di nga yàqal sa bopp lu bëri te di nga naaje bu gaaw ci dëkk bi parce que tardé ci dëkk bi dafay gaaw lu bëri loolu leen tàggal te da ngay gis ay Sénégal yoo xam te ni ñoom ñoo la fi jiitu da ci am ñu bëri ñoo xam dañuy soxor boo xam ne parce que ñoom ba ñuy ñëw seen temps dañoo sonn xam nga am fu ñu jaar fu metti balaa ñu am seen kayit ba tax la tey nii sénégalais bu ñëwee ku bees da ci doon du mën a ñëpp mais da ci am ñoo xam ne dañuy soxor boo xam te ni duñ la wax exactement fan nga war a jaar dañuy bëgg xool dañ lay bëgg a faagaagal comme ça yow nga jaar comme fi ñu jaar noonu comme ça nga ndóol xam nga tey parce que plus àdduna di yàgg booy di ñëw ni dañuy gën di muus di gën di bëgg di wut liggéey bu yomb liggéey boo xamante ni doo sonn parce que xam nga ku nekkal ni ngay wutee sa xaalis am ñoo xam ne ba ñu ñëwee jaay rek la ñu xam dañuy nekk ci bord plage di jaay xam nga nekk def yenn liggéey yoo xam te ñu metti te gis nga immigré da ngay muus boo ñëwee début bi déggoo làkk ci dëkk bi da ngay ñëw commencé ci liggéey yu ndaw yooyu mais da ngay nangu avancé même na ñoo xam ne tey gis nga leen def nañ fi 20 ans wala 30 ans changé wuñu liggéey ba ñuy liggéey yu métti yooyu foofu la ñuy liggéey ba léegi ba tax na yooyu loolu ñu mooy bolon seen xol yi moo tax yéen aussi boo leen ñëwee da ngeen di muus ngeen teel a lijjanti seen bopp bu leen nekk di laaj naan ay dégg naa lii wala sénégalais wax na ma lii loolu amul sénégalais dafa tàmm loolu day ñëw ne waa dégg kii di nee na man lii leen kii nee na man lii boo ko defee léegi bul déglu loolu amul demal nga wutal sa bopp bu fekkee da nga bëgg avocat mu ngi ci internet boo duggee di nga gis avocat xam nga soo bëggee ambassade bi mu ngi noonu am na gis nit da ngay dem nga laajte nga wutal sa bopp parce que tey dis-toi que ni yow yaay sa kilifa bopp ñëw nga fi amoo fi pap amoo fi yaay amoo fi kenn donc yow bul wutal sa bopp lay wala nga ko yaakaar ci yenn sénégalais yi xam nga yow yaa war a xool li nga xam te ni mooy yoon nga def ko mooy nga jug nga dem lijjanti sa bopp xam nga internet yaa ngi fii ambassade yaa ngi fii mais demal wala nga gis koo xamante ni vraiment sénégalais boo xamante ni bu wóor la bu jub sur le genre yi bu fekkee xam nga leen nga laaj leen su ko defee ñu teg la ay conseil teg la ci yoon mais ñu ci bëri du la teg ci yoon dañ lay bëgg a ndóolal man mi da la wax jaar naa ci ba ma ñëw dañ maa bàyyi ci biir xam nga ma jaar fa moo tax ba ma demee ba yeewu ci moo tax ma leen di yee nii comme ça ngeen xam parce que loolu moo ci gën a am importance booy door a ñëw ci dëkk bi te nit boo yàggee ci dëkk sax gis nga ba pare gis nga dëkk yu mel nii boo fi ñëwee boo deful leen ndànk rek di nga sànku waaw parce que da ngay fàtte sax fi nga jóge xoolal tey nii boo xoolee fi am na ñu bëri yoo xam tey fu ñu jaar xool leen jaar ci géej gi ñuy jaar ci suuf si xam nga ñaata nit ñoo xam tey seen parents duñ leen sax gis dee nañu ba nekk ci désert bi dañ lañ mujj suul xam nga kenn xamatul fi ñu nekk ñii réer lañ ci géej bi jën yi lekk leen wala mooy loolu xam nga donc yooyu yëpp ngeen jaar fa ak lu mu taree libi bii ñaata nit dafa jaar ñaata nit dafa dee loolu lépp donc yooyu moo war a nekk sa motivation bul ko fàttee loolu moo war a nekk sa motivation boo egsee yow amatoo lay mu soo gis kenn ku nekk kii dafa liggéey ba dee amul ay coronavirus booy rey nit wala ay sida wala ay cancer wala mais nga ne kii dafa liggéey ba dee loolu amul na leen rey xoolal Sénégal lu ñuy liggéey loo doomu aadama di la exploiter di la fay ay prix yu dee te da ngay amoo choix da ngay liggéey donc nga ñëw ba bitim nga xam ne ñii dañuy fay donc xaalis bi bu ko jaay bul nekk ab jaaykat dañ tal sa xaalis bu matee lu bëri te gis nga ma seetlu ma wax leen dara seetlu leen bu baax ñu bëri ñu tekki ay kaw la ñu doon de boo doonee am nante ñun nante yi ñoo sonn boo nekkee am nante pour téléphone bi moo génn yére bi moo génn lii moo ñooñu ñoo dul tekki fenn parce que foo leen fekk ñu ngi jaay taar gis nga bu ñuy jaay taar yow jaaral taar si ciment ak fer barke rasulilaay man damay faral di wax li man leen gis nga tey nii Trump bu ma ne woon ñibbil Sénégal ma ne la li may rawale naa ko bu ko doon dàq du ko jàpp dina romb Mbàkke yi wëy du ci laal dërëm dem na ba pare raxas na ba raw jéggi na ndox de leen doxalee noonu
te gis nga parents yi aussi tamit moo xam leen boo leen di dóoru ñëw am na ñoo xam ne ñoom ñooy wote samba àllaag wala di engagé loo leen mënul seen parent bu leen engagé loo leen mënul yont bi nee na gis nga booy dimbali xool li nga xam te ne moom nga mën waaye bu mu dagg mukk xam nga loo xam te ne luy ñëw te du dagg jamais moo gën tey nga yëkkati benn 400 000 yónni benn 300 000 ñu la màggal ñëw na 500 000 lii ñëw na nga joxe sa bàjjen dafa feebar nga joxe xam nga loolu bu yàggee yow kañ ngay tabax sa kër kañ ngay réaliser sa boppam la gënal du bañaa la ñëpp a bëgg seen parent ku sañoon ku ne nga def waaye xoolal balaa nga lax jaay da ngay lax lekk ba pare parce que tey boo daanoo ñoom seen bopp duñ la wax dara mais gis nga dañuy toog di la jëw naa la mi ngi nii pourtant mi ngi woon bitim réew mi ngi woon Italie wala mu ngi woon Amérique mu ngi woon France mi ngi nii réalisé wul dara muus leen seen bopp ngeen di jëkkal lijjanti bu leen xaar kenn di leen tagg wala ngeen di yónni ñu naan voilà kii mooy vraiment mooy waaye moom lu ne la ñuy defal waaw ñoom loolu la ñuy def parce que Sénégal loolu la ñu yónni dañ koy jël mais tey nii yow calculer tamit aussi de un jour tu es appelé nga am sa jabar am say doom bu dee jigéen nga tu es appelé nga am sa jëkkër am say doom donc dafa am loo xam ne yaa ko bëggal sa bopp tey kenn ñaanul yàlla tey nga ñibbi Sénégal dugg sa kër papa wala dugg sa kër yàlla loolu xel xalaatu ko ban la joxe visa nga loolu dalaa wàcc ba pare donc dañoo war a ñëw dañoo xool ñun jàppal sa bopp yow kaawamaan fii ñu fi nekkee ñu ñëpp ay kaawamaan lañu donc kaawamaan lan lay mel bu njëkk xoola kaawamaan bu mu naan ñëw gars yi nga daan joxee cër ay kaawamaan lañu donc bu ñu ceral suñu bopp nañu jël suñu xaalis boobu ñuy liggéey ñu xoolal tabaxee ko suñu kër bu ëllëgee nga ñëw taxaw nga xam ne lii yaa ko moom man chaque fois damay faral di leen ko wax saa su ne bu leen ko bàyyi jamais bu leen woote fi sàmba àlla si seen waa kër ba nga xëy yow après réage fi dara am na ñu bëri ñoo xam ne dal na leen ba ñu ñibbee Sénégal après gis nañ day toog di jooy naa bu démb doon tey boobu wees na xolo boobu carte bi féete na la boor yàgg na donc yow sa bopp yaay muus ba pare nit boo nekkee bitim réew tamit da ngay introduire sa bopp da ngay intégrer am na ñoo xam ne tey nii bañ ñëw bitim réew ba léegi dañuy nekk di jaay ci tali yi am ñoo xam ne ñu ngi nekk ay sécurité nangu cha nit da ngay nangu avancé plus ngay gën a yàgg ci dëkk ngay wut liggéey bu gën a yomb nga def ko parce que sa yaram day commencé di sonn te Sénégal dama lay wax benn affaire de Sénégal ñoo xamuñu lu ñuy dajje am na ñoo xam ne dañoo togg ba niroog togg barki rasulaay ci xaalis boobu la ñuy am métti la def waaw ñuy jël lépp di ko yónnee am na ñoo xam te dañoo garder ba fu garder newul dañoo nelaw ba fu nelaw amul waaw ci loolu ku nekk rek ak ni ngi amee sa xaalis am ñoo xam ne dawal lañ def ku mel ni man am na ñoo xam ne ñu ngi toog ci ay bureau am na ñoo xam te ne ñu ngi raxas ay douche am na ñoo xam te ne ñu ngi bale mbedd yi am na ñoo xamante ne ñu ngi surveiller ay xale am ñoo xam ne ñu ngi laab ay mag ak mag bu demee douche ni muy xasee xool loolu yëpp nga jël xaalis boobu nga koy yàq fa xalaatal fi nga jógee doomu aadama dafa gaaw a fàtte da ngay ñëw gis nga bitim réew boo defu leen ndànk da ngay ñëw fi commencé soppeeku carrément commencé ñam ci oto yu neex yi commencé sol yu rafet yi commencé dëkk ci yenn kër yu rafet yu tàng yi commencé xam nga boo defu leen ndànk boo mul sax dootoo sax dem ci Sénégal te bu leen fàtte képp ku fi ñëw fi bitim réew yàlla may na la loo tabaxee de yow yaa xamul nooy organisé wu ñii toog di la wax naan la wala man Sénégal du ma fa dem dañ foo deful tous man maa la wax loolu defuñu fa dara waaw ñi naan njëkk ci géew bi taxulaa mujjee fecc ñi fii ñëw jiitu fii am fi 20 ans boo xam te ñëw réalisé woo dara Sénégal xoolaatal yow li nga def la nga def yëpp dara baaxu ci réalisé woo dara te am na ñoo xam ne duñ ko dégg tey boo leen ko waxee dañuy ñëw di kaas man sama yoon nañ kaas man ñi may defal mooy jeunes yi nga xam te ni ñooy ñëw yow too boo demee ba nekk mag te réalisé la kooku sa problème la mais ñi nga xam te ñu ngi ñëw suñu rakki ak suñu doom yi dañ leen di teg ci yoon ne la mi ngi nii xaalis baa ngi fii mën nga ko fi jëlee maanaam bul jaay man loolu laa leen di yàgg wax tàmm leen mbaq wala ngeen denc bu matee ngeen dem ngeen dóor li ngeen di dóor daal di ñëwaat bu yàggee léegi ngeen taxawal dara ku def loolu ku nekk bu yàggee Sénégal mais genre ñi ñooy lañu soxla Sénégal mën jëm kanam donc bu ñu woote samba àllar boo leen yàggee ci dëkk aussi plus ngeen yàgg ngeen di wut liggéey bu gën a yomb bëri na fi yaay xool liggéey yi bëri na fi yow yaay xool liggéey boo xam te booy ñëw début bi am na yeen liggéey yoo xam da nga koy def di nga nekk di jaay fii di kii parce que amoo këyit mais boo demee ba lijjanti say këyit ba yooyu yóbbu man wutal liggéey boo xam ne moo gën a yomb su ko defee mu gën a yomb ci yow parce que plus ngay gën a yàgg fii sa yaram bi di gën a sonn plus ngay gën a yàgg sa yaram di gën a sonn boo demee ba nekk mag dina fekk yow miin nga dëkk bi yaa ngi liggéey bu yomb xam nga surtout dawal yi ñuy def nii sax képp koo xam ne yaa ngi Amérique boo bëggee lu gaaw ñëwal ci camion yi moo gën a yomb fuuf moo gën ngay nekk di liggéey par exemple ci ay warehouse ak wala di liggéey ci ay public ak wala di liggéey ci yéen am na liggéey yoo xam ne dafa metti moo xam tamit bitim réew feneen Italie France yëpp ci yem xam nga donc da lay wut chaque fois ay liggéey yoo xam te ne lu yomb la mooy gën a yomb ci yow boo paree xoola day fay te bëri na mais bu la ñëw rek yow benn liggéey rek ngeen toog ci comme suñu paa yi naan def da ngay liggéey rek
benn liggéey la ñuy yéeg téye ko ba keroog ñuy retraité moo tax loo ci gis ñu ci bëri duñ ci réalisé wala nga am tuuti xaalis nga commencé takk ay jabar nekk xale bu ndaw takk fi ñaar ñett xam nga nekk biir Italie wala nekk France wala nekk Amérique nga dem 10 ans après xoolal ñëw gis la nga daanu donc yooyu yëpp da nga koy calculer sa xaalis bu mu dem téyel sa xaalis naj ko xam nga régler ci li nga ciy régler bu ëllëgee boo taxawee saa yi ku la xool naw la bu leen laajte kenn dem leen ngeen def seen propre recherche internet baa ngi fi loolu leen bëgg a xam mu ngeen ko xam surtout ñuy dooru ñëw bu leen fàtte fi ngeen jógee bu leen fàtte dañ leen a yónni ku ñu yónni la dañ laa yàkkamti donc bul fàtte loolu mukk ci àdduna waaw bul fàtte loolu mukk dañ laa yónni kon dañ laa yàkkamti donc bul yàq sa xaalis bul jaay bu ñuy jaay téyel sa xaalis waaw bés bu la bés boo taxee ba ñu gis Sénégal boobaa di nga xam say waa kër bu ñu gisee xoolal mais boo leen wane par exemple nga leen man 400 000 laay gagné par mois ba motu 350 000 yëpp dañ koy lekk soo gagné 400 000 ne leen 200 000 laay gagné yónni li nga xam te ne moom nga mën a yónni chaque fin du mois te du la gaañ looloo gën fuuf que ngay ñëw di lu xew ñu teg ko sa kaw te boo léegi après doo réaliser rek xoolal ñu jël toor bi yëpp jox la ko donc damay leen di yeesalaat seen xel saa su ne bu leen dof xam nga day leen mbaq day leen denc bu leen jaay xamal ñoo leen di àndal àndal ak nit ñu baax ñoo xam dañ leen di yéene lu baax am ñoo xam ne tey nii ba ñu ñëwee fa ñu jaar ba léegi nii tekkiwuñu dañuy bëgg ngeen jaar foofu surtout ñuy door a ñëw lank leen wala ni man maa leen gën a muus fop la nga def ak man la ma def bokku leen yoon yàlla gën a doon xale gën leen doon ñefekat donc lépp loo xam te ne ba nga ko am mën nga ko am fii waaw yàlla képp koo xam te ne àndal la bitim réew yaakaar naa dalaa bëgg am na lu mu la cëral donc lu mu la cëral noonu bu ko yàq waaw respecté ko fonk ko xamal ni lii nga am ni am na ñu bëri ñoo xam ne amuñu ko am ñoo xam ne fekkeewuñu ko donc yow mi am chance nekk fii jël ko ba pare day liggéeyal amul ay 9h ba 5 ba 3h liggéeyal supplémentaire boo mën a dóoral loolu lépp boo ko dajalee xaalis bu bëri lay doon su ko defee nga mën a régler li ngay régler ba bés boo ñibbi si Sénégal ku la gis jox la cër ku la gis respecté la voilà donc tey lii laa amoon pour di leen wax yeesalaat xel yi tuuti ne leen bu leen fàtte waaw dëkk bitim réew boo ñëwee boo def leen ndànk rek da ngay sànku da ngay daal di fàtte carrément fi nga jóge bu leen fàtte fi ngeen jógee voilà ñi bëggul dem bàyyi leen ñu toog rek yow bés boo ñibbee nga dugg sa biir kër di nga xool ñi ñibbi Sénégal yëpp toog seen biir kër yow seen bis xam nga ne ñoon ñeewuñu kenn waaye yoroo dara nooy def di nga ko ni di toog bitim réew moo leen dal noonu mais boo leen waxee loolu la ñu mën a def parce que amuñu fa dara loolu la lay wax dañ leen boy saa Sénégal yoru ko mais Sénégal ñi fa tedd de waxuñu loolu ñu ngi foofu toog am lépp donc ñun tamit aussi ci ñooñu lañ bokk